jataayu fatwa yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine jaaxle jeex na Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine àllarba bu jot 21h jàpp 22h ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng mu ci feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo ak seen émission bi di alfatawa ku am ab laaj jëmale ko ci émission fatawa mën nga koo bàyyi ci numéro bii 77 396 42 42 nga mën faa bàyyi sa laaj ci whatsapp bi kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk auditeurs yi ñuy topp ci seen émission alfatawa bi ngeen di ànd ak cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullahu wa raa tey àllarba 25 ci jumaadul axira 1444 tombeeg 18 ci weeru janvier 2023 ñu ngi leen di ziyaare fii ci Leeral FM 104.6 bi ci Louga di leen ziyaare fële ca Keppaar ga ca Kaolack di leen ziyaare fële ca Salam ba ca Mbakke di leen ziyaare fële ca Leeral FM ba ca Ziguinchor waaye di leen ziyaare fële ca Leeral FM ba ca Podor di leen ziyaare ci YouTube yeeg Facebook yeeg WhatsApp yeeg yeneen yi ngeen ñuy toppe yëpp ci Dermaloo officiel ci groupe soppey fatawa docteur Mouhammad Ahmad Lo ak yeneen yi ngeen ñuy topp yéen ñi nekk ci biir Sénégal ak ci biir Afrique moo xam ñu ni topp ci Europe wala ci Amérique wala ci Asie wala sax ci beneen continent bu dul yooyu ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal leen ko defal ko mboolem jullit kon mbokk yi ginnaaw ziyaar boobu cheikhana dañ lay jox nga ibbee ñu doogay jukki lenn li fi rot ci laaji wa jazakumullahu xayran wa baraka fiikum إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk noo ngi del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bi mbokk mu jotaayu alfatawa di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ak ndimbal ak yërmande Cheikh Abdallah gannaaw bu ngeen nuyoo nuyu sa technicien kon mën nañoo daal di jublu rek ci liggéey bi mel na ni li nga tiim xaw naa am solo barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayra jërëjëf cheikhana cheikh bi kii nee na yàlla subhanahu wa taala ci laay ji wax naan yaa ma'shar al jinni qad istaktartum min al ins mu ni ndax loolu dafay tegtal ni jinne yi ñoo ëpp nit ñi wala déet alhamdulillah laay jooji muy junj day borom bi tabaraka wa taala wàccewu ko ci di wax bari jinne yi wala seenug néew waaye la muy wax mooy bari goo xam ne réeral gi junne réeral doomu aadama bari na ko yaa ma'shar al jinni qad istakfartum min al ins li muy firi mooy yéen jinne yi day jéggi ngeen dayo ci réeral gi ngeen réeral doomu aadama yi loolu mooy fa sunu borom tabaraka wa taala di waxe ne wa yawma yaxshuruhum jamian ya ma'shar al jinni qad istakfartum min al ins wa qaala awliyaa'uhum min al insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagnaa ajalana alladi ajjalta lana foofa borom bi tabaraka wa taala bi mu dekkalee as-saqalayni muy nit ak jinne dafa tàmbale yaraanga ji ci jinne yi di leen yàdd ne leen yéen day ni ngeen réerale doomu aadama bari na lool li ngeen leen réeral gi jéggi na dayo yedd leen yedd ba jinne ya loom amatuñ lu ñu wax waaye doomu aadama yi nag ne ca tonn ñoom di wax
wa qaala awliyaa'uhum min al insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd nit ñi daal di tàmbali nag yow kat sunu boroom nun noo jinne yi kenn ku ci ne daa amaloon sa moroom njariñ kenn ku ne xéewlu na ci ka ca des ndax jinne yi dañoo bëggoon daraja ku leen màggal ak ku leen jaamu ñu fexe ba won mu ay yëf yoo xam ne tax na nu gëm leen di leen jaamu di leen toroxlul di leen màggal luñ nu ne def leen nu def suñ ne rendi leen gàtt ñu rendi suñ ne def leen lii ñu def yooyu lañ leen daan defal waaye ñoom it nag am yoo xam ne dañ nu ko daan defal mooy muur nit ñi bañ jàpp ne noonu danoo am xam-xam diñu jox ay xabaar yoo xam ne ñoom dañ koo sàcc mu doon xabaar yu nëbbu suñ nu ko waxee su xewee ñu ne nun de kon borom xam-xam yu mag lañ wala ñu jekki-jekki fàdd nit ba noppi daal di lënkaloog noonu suñ dikkee luñ def rek buñ jëloon ndoxum kese sax wis ko lañ yanoon nit ke ñu daal di koy yëkkati mu daal di wér su ko defee nit ñi daal di ne nun boroomi xam-xam lañ di dikk di nu rang lu ñu am ci seen alal jox nu loolu yi kat ñoom it noonu dañ ñu ko doon defal kon béréb la rek boo xam ne jinne yi yàdd nañ leen da leen réeral ngeen doomu aadama yi réeral gu bari doomu aadama yi jóg taxaw di wax ne noonu ñaar ñëpp kenn ku ne jariñu la ci moroomam waaye résultat ba rek mooy la sunu borom tabaraka wa taala lam ca teg qaala annaaru maswaakum xaalidina fiha mu ne leen mu ngoog sawara mooy seen kër ngeen sax fa ba faw illa ma sha allah inna allaha xakimun alim kon mu ngoog loolu mooy laaye ji waxul ci ne nit moo jinne moo gën a bari wala nit a gën a bari waaye la muy wax mooy ak réeral gu bari goo xam ne jinne yi réeral nañ ko doomu aadama yi naam jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii nee na mi ngi dëkk Daaru Quddus ca Mboro mu ni li ñuy faral di gis ku am loola metti rek nga ne da ngay def grève de faim yesa ay docteur la ñuy doon yesa leneen ci secteur yu bari mu ni loolu ku ci nekk ba faatu da ngaa xaru wala xaruwu ak luy àtteem. alhamdulilah loolu ñu tuddee grève de faim lay muy bàyyi lekk naan su fekkee loolu lay firi doomu aadama ji ànd akum xelam duful jinne jàpp ko mu jekki-jekki ne man lekkatuma naanatuma def ko ba xiif ba feebar ba faatu ca la chaque ne ci gis yi fiinu shariatul islam ko xaru la xaru nag am na ay tëkku yu bare bare bari yoo xam ne jóge na ci suñu borom tabaraka wa taala jëm si ci ka ko def tëkku yi sawara ëllëg firiwul nag ni daa génn àdduna dafa génn àdduna yóbbaale kéefar moom kay ginnaaw ab jullit la moom bu xaroo ba dee it moom teewul lislaam la yóbbaale ngëm yàlla la yóbbaale moo tax la ñuy defal jullit yi dañ ko koy defal ba noppi bàyyi ko boroomam maanaam dañ ko sang ko jullee ko suul ko ci armée li jullit yi mu dem wuy ji boroomam mi waxoon ne nag ku rey boppam boo dikkee ma lakk la su boobaa boroomam nu ko neex mu def ko na noonu rekk la moo tax loolu yooyu moom ëpp naa def musiba la naam jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii li muy laaj mu ni koo xam ni mi ngi julli tàmbali benn saar ba ci digg ba mu bàyyi ko fa duggaat ci beneen saar te du caagi ne dafa gàkk wala dafa juum wala du ko mënta continuer waaye ci coobareem la mu ni ndax loolu dina dagan ci farata ak ci naafila. alhamdulilah di julli tàmbali aw saar ak bul nga génn dugg ci weneen ginnaaw alquran day jàng rek dara nekku ci waaye rek la gën te gën a mat moom mooy mu continuer jàng fa mu nekk toftale ko li feeg fa ngay mokkal loola su demee nag ba lott ci jàll te gisul ku ko gàgganti bu ko neexee mu génn ca loola dem ci leneen ba keroog taxawaay ba mu bëgg a taxaw di mat mu door a rukkoo ala kulli xaal loolu dara nekku ci waaye nag la ko gën a mat mooy fa nga xas tàmbali rek nga continuer ca ba ba ngay rukkoo naam jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi soxna si nee na Fall la sant li muy laaj nee na dafa am ku koy labat soxna si nag nee na moom sunnit la sunna la bëgg a dund incha allah waaye nee na keneen ki koy labat day dundul sunna mi ngi ci leneen nee na daal xëy na am na jikko am na diine waaye
la mu wax daal kooka moom nekkul ci sunna ma nga ca leneen mën nag ndax dina dagan mu accepteel ko wala déet. alhamdulilah ki nga xam ne dafa am ku koy labat yàlla dogal kenn ki nekk ci sunna muy jigéen ji góor ga nekkul ci sunna waaye nag mi ngi ci lislaam su fekkee mi ngi ci lislaam day amuñu firnde ci sharia yoo xam ne day tere benn jullit mu takk benn jullit waaye su fekkee ci orientation la toujours dañuy wax ne al ifta wal irshad ñoom ñaar ñoo ànd mooy ubbee ci diine ji ak orienté ci ñoom ñaar ñooy faral di ànd bu dee orientation dañuy faral di wax ne wàllu pas-pas ak gisiinu diine day dafa doon lu am jeexit ci dundu doomu aadama kon ki nga nar a àndal ëpp sëy muy ëgg lënkaloo goo xam ne daa war a tàmbali te amul fu muy yem lépp luñ ko mën a waajal ngir ak juboo aw nekkin wu neex man faa nekk wu dal loola dañ ko war a waajal ci jamono ya ñuy labat su la wóoree ne yow mii dangaa nekk ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa te kii lay takk si nekkul ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la nga gëm ak lam gëm am ay wuute yu bari seeni jaamu yàlla ak yéen ca dugal ak yee ca bokkut bu am ak wuute bu bari nga leen wóor ne day seenu sëy mën naa bari rëng-rëng de loola day lu ci mat a éviter la lu ci mat a bàyyi xel la man ngeen a dem ba ca biir nag rawatina ginnaaw jigéen ji moo féete fii kii féete fële da ngeen di dem ba àgg ci benn dig bu taxaw bu sec boo xam ne benn rek yow yaay ñëw fekk si ko ca la mu nekk wala day mujj rek sëy ba yam fa loolu moom expérience yi ñu ci gis lu ci gën a bari foofu lay mujj jamono yi nekk ci labat nag su fekkee yàlla daa dogal ak bëggante jëmm am ca kenn ku ne dana wutal sa moroom ngànt wala nga di ko jox loo xam ne xam nga ne lii sax mënu ko léeg-léeg nga dégg kii comme ni soxna si wax naa moom borom jikko la ku baax la def na lii nangam rek ak mbëggee la fa nekk kële it di ko wan ne ko man de sama yoon nekkul ci sa diine nag lu la neex sa boo nga def ko bu la neexee muurul bu la neexee dama ci conférence wala nga jàngi sa diine loolu dama ci bu ko takkee ba àggal nag ne ko sa kër borom kër nga nekk nag dañ foog nga wéy ci samay ndigal nangam ak nangam ak nangam dama la koy tere foofu la yëf yi di tàmbalee tërën gi wala cay tegu ci moo tax lu mel noonu yi mat a bàyyi xel bu baax wallahu taala alam waffaqakum albaari jazakum allahu xayran cheikhana cheikh bi kii mi ngi tudd Muntaqa Fall nee na kuy julli di jëm di sujjooti nee na ay loxoom moo war a jiitu wala ay bëti woomam. alhamdulilah loolu jaaroon na fi moo di koo xam ne daa jóge ci ab taxawaay jëm ci sujjóot bu dee wàcc waxoon nañ ne ay loxoom moo war a jiitu waxoon nañ ci ak leeralit firnde ya tax loxo yi war a jiitu dellu woon ci xadiisu fala yabruk kama yabrukul bair wallahu taala alam. jërëjëf cheikhana jazakum allahu xayran cheikh bi kii mi ngi tudd Mbargu Jàllo nee na dafa am koo xam ne dafa ñëw di ko dénk xaalis mu ne ko man commerçant laa dama ko yore de dama koy jënd bagage liggéey mu ne ko non amul problème ndax man soxlaaguma ko nee na mu dem mu jënd ko bagage ñu teg ci ay fan rek mu ñëw di ko laaj mu ne ko war nga ma ko teel wax nag ndax dama ko jënd bagage kon bàyyil fekk ay fan mu ni loolu mu dem jënd bagage moom di ci commerce loolu mu def noonu ndax moom da cee am daan wala déet ak ndax lam cee am ca bénéfice am la wala waaja da caa am dara. alhamdulilah kooki ko dénk xaalis bi ginnaaw nga xam ne commerçant bi yëgal na ko ne ko marchandise laa koy jënde mu nangul ko loola te it waxu ko waxtu woo xam ne ca lay jël si alalam jooji su fekkee dem nañ ci àttekat day mbir ma tëdde noonu yi la ko àttekat bay wax mooy sooy boobu muñ ba mu dajalewaat lu toll ne li nga ko dénkoon mu jox la ko ndax na nga waroon a def mooy su la ne demee ci commerce nga ne ko déedéet dencal ma wala bu ne leen demee ci commerce nga ne ko waawit nga ne ko bis sàngam danaa ñëw jël si ko su ko defee su boobaa soo ñëwee te joxu la ko su boobaa moo lay tooñ waaye nag ginnaaw
yaa ko jox ndigal ci mu commerce ca ba noppi itam waxu ko kañ nga koy jël si nga xëy rek ne ko maa ngi nii su boobaa soo jotut sa alalit sooy boobu muñ nag ba mu dajale lu toll noonu rek jox la ko ndax li muy commerce di ci am bénéfice da nga ci am dara déedéet doo ci am dara ndax diggewu leen loola su fekkoon ne dañeen a digge ne da ngeen di def mudaaraba mu jox la alalam nga di ca commerce ngeen di séddoo bénéfice su ko defee bu boobaa lu mu am da ngeen koy séddoo ca na ngeen ca dëppoo waaye su loolu amul nag la nga fa am rek mooy lañ fa dénkaane wallahu taala alam. jazakum allahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii nee na dafay laaj ndax daa yàgg dégg ñuy wax naan nit ki jamono ju mu toogee ci jàkka ji di xaar julli moo xam waxtu la moo xam ñaari waxtu moo xam lu mu mën a doon jamono jooju loolu bokkul ci li mu war a dund maanaam daal lu yokk ci dundam la mu ni nag lii da ko déggul fenn ci xadis wala yu demee noonu muy laaj ndax lu wér la wala déet. alhamdulilah nit ki jamono yi mu toogee ci jàkka ji loolu bokkul ci li mu war a dund maanaam lañ bëgg a wax dafa mel ne mooy lañ ko calculé ne moom la fi am ci àdduna li muy am ci jàkka ji moom dañ ko cay yokkal loolu day waxi neen la waxi caaxaan la taxawul ci benn firnde wala dalil bu nekk ci alquran wala mu nekk ci sunna te nit mënu koo xamal boppam itam su fekkoon ne nit ko la muy nekk ci jàkka ji duñ ko calcul ci dundam boo wattuwul dana bari ñoo xam ne dañuy faf ñëw rek dëkk ci biir jàkka ji nga xam ne dañuy dund ba faaw te duñ faatu waaye mbir yi nag demewul noonu xam naa daal nit ki li feeg mi ngi toog ci jàkka ji te la tax mu toog fa mooy day xaar ak julli mi ngi am tuyaabay ku nekk ci biiru julli loolu moom am na dalil mi ngi am tuyaabay ku nekk ci ak julli li feeg nga xam ne julli moo ko tëj maanaam fii mu toog nii julli moo tax mu toog fi maanaam julli na timis ba noppi wëlbati ku jëlub kaamilam toog di jàng alxuraan di xaar julli gee xamal ne koo kii tuyaabay alxuraan jooju muy jàng am na jeneen ji ca dolliku mooy waxtu yooyu mu fi def yépp mel na ne kuy julli di sëlmal kon tuyaabay jullee nga ca tuyaabay jàng alxuraan jàng ca wala tudd yàlla ya muy def wala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu taala alam. macha allah jazakum allahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii nee na ci jàkke ji mu doon jàngalee alquran dafa dem nag ba am ay këyitu alquran yi xale yi ñun ñoo ñu ko xottee noonu mu dem ba tilim yenn yi ba yàqu daggatoo nee na mu dajale ko ñëw ci biti jàkka ji mu taal ko bi mu ko taalee lakk lépp ba pare nag doo koy suul mais foofu mu ko lakkoon suul ko fa léegi sax dañ koo dër mais nit ña léegi ñii dañ fay jaar dafa jaar di dem ak seeni tànk yesaa du ñu julli am na ñoo xam ne fa la ñu lal seeni basang loolu daal tiitloo ko lool muy laaj ndax loolu mu def noonu da cay am daan wala déet donte moom lakkoon na ko ba mu ni dóom waaye toujours daal fitam du ci dal muy laaj daal loolu lu ci sharia di wax. alhamdulilah kooki dajale këyit yi alxuraan yu tagg yi daal di koy lakk ba noppi gas dóom ba suul ko lim def noonu lu baax la xam naa nag gannaaw buñ ko suulee ba karle foofu ba àggal aw nit nga fay jaara ña nga fay toog ak yu mel noonu loolu moom amul benn jeexit dëgg la alxuraanul karim dafa nekk wax yoo xam ne wax ju normal la wax ju màgg la ndax waxi borom bi tabaraka wa taala la ni mel ci kaw suuf moom dong moo mel noonu amul beneen téere wala ay wax yoo xam ne mucciin woo xam ne wóor na ne lii waxi sunu borom tabaraka wa taala la ni alxuraan wóore kon loolu moo tax ñu màggal ko ba lu mu laal lu nekk ñu màggal loola waaye nag loolu firiwul ne jëmmi kayit wi ci boppam day soppi ku doon alxuraan ba ku ko lakk dóom ba sax day daal di nekk alxuraan wala yu mel noonu déedéet nag demewul noonu moo tax suñ ko xasee wormaal nag ba suul ko loolu moom jeex na soo amee ñuy jaar ci kaw wala nga fay toog wala yu mel noonu loolu amut benn jeexit nag boo xam ne jëm na ci
doyadal alquran wala lu koy nuru wallahu taala a'lam. jazakumullahu xayran barakallahu fiikum cheikhana. cheikh bi kii dafay laaj mu ni danoo dem julli ji àjjuma imam bi benn xutba la xutba ci julli jumaa ji benn xutba rek la xutba ñuy laaj ndax julli gi wér na wala déet wala ni ñuy def ak ndax imam bi lim def jaadu na wala jaaduwul. alhamdulilah imam bi xutba àjjuma benn xutba day def na njuumte mu des nag ndax yoon woowi rek la juum loolu dal ko wala dafa doon koo xam ne daa baaxoo di xutba benn xutba ci àjjuma. su fekkee ne njuumte rek la loolu moom jarul yenn réaction wala ay taxawaay yoo xam ne yu jëm ci mbirum la xanaa rek xam ne du yàq julli ga su wàccee na julli ga jeex ñu dem te jéegal ko ne ku kat yow da ngaa juumte benn xutba nga def su ko defee loola bañ ko dalati. su fekkee nag dafa saxoo di xutba benn xutba ci àjjuma nga xam ne kooku ku juuyoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ku won gannaaw njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la su dee daa réer nañ ko xamal su fekkee nañ ko xamal ba noppi mu dëgër bopp nag su fekkee wàcce ko jàkka ja ba duut fa nekk imaam ci seen loxo la nekk nañ ko dindi ci jàkka jooje te seet jàkka jo imaam joo xam ne nangu naa tënku ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale noonu rek la wallahu taala a'lam. jërëjëf cheikhana waffaqakumullah. cheikh bi kii nee na dafa ñëw di julli si mbooloo ci jàkka ji fees ñu ne ci ginnaaw imam bi li muy jàng nag ñoom dégguñu ko nee na bu boobaa xanaa ñoom dañuy jàng fatiha rek déglu wala nu ñuy def wala dañuy jàng fatiha ak saar di déglu imam mu wax allahu akbar ñu topp ko wala boog ñu gis nit ñi rukkoo ñaan na ci rukkoo wala duñ jàng dara ci ay saar. alhamdulilah kii julli ci jàkka te déggul dara ci njàngum imaam julli amul toog loxoy neen mooy nekkoo di jàng nekkoo di déglu loolu julli amu ko benn nga dégg li imaam di jàng nga di ko déglu di ko topp wala déggatoo dara ci la muy jàng nga jàng sa njàngum bopp da ngay jàng fatiha ak saar su fekkee ne rakkaa ba fatiha ak saar la am bu dee fatiha kese nga jàng fatiha loola mooy li jaadu loolu sax moo tax imaam bu dee jàng ci julli gi yow itam da ngay jàng ndax diggoo dara bu boobaa wallahu taala a'lam. waffaqakumullah. jërëjëf cheikhana. cheikh bi kii Abdallah Fall la di woote nee na Géejawaay li muy laaj nee na diggante nodd guddi bi ak nodd fajar bi ñaata waxtu la. nee na fii ñu toll nii fajar gi ñu ngi koy nodd 6h20 nee na kon kañ leen war a nodd bu njëkk bu guddi bi. alhamdulilah nodd gi ñuy njëkk a nodd muy nodd bu njëkk fekk fajar jotagul geneen gi ci des doon goo xam ne fajar day dugg rek ñu nodd ko diggante yaari nodd yooyu sharia wutalu ko ab daytal boo xam ne day wax ne na toll nii waaye li am solo rek mooy nodd gële nodd yeete la koo xam ne ñi bëgg a xiyaamul layl àggale seen witr bëgg a def seeni jaamu yàlla balaa fajar ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a waaja fu sori di dox di dem ca jàkka ja ngir war a julli ji ñoo moom nodd goog yi la ci am solo rek mooy na am ab diggante boo xam ne loola dana fa xaj su fekkee ab dëkk la nag boo xam ne ay jàkk yu bari dafa am dana jaadu ñu organiser seen mbir ba nodd goog yi ñu koy defandoo wala muy jegee lool waaye seen diggante di nekk espace boo xam ne day dem bay mat ay 30 minutes loolu jaaduwut am na ñoo xam ne dañuy tëdd tuuti rek daal di jóg nodd buñ demee ba ci kanam ñeneen noddati bu ci kanamee ñeneen nodd su ko defee day mel ni guddi gi dañuy fanaanee nodd ba keroog fajar di jot loolu mal organisation la su fekkee dañ ko organiser noo xam ne dañuy xool fajar fa mu toll ñu seet 1 heure de temps yu ko jiitu loola lu baax la seetlu naa ne gis naa ne ci alxaramayni muy Makka ak Madina seen nodd gu jëkk jamono yu nekk digganteem ak nodd gu fajar waxtu lay doon su fekkoon ne loola def nañ ko
loola lu baax lay doon te it soo ko mënee jagleel jàkka yu mag yi nga xam ne dañu fay julli ajjuma ñu di ko nodd yu ndaw yi ñu bañ koo jekki di nodd loolu doon na doy ndax jumaay ajjuma yi fépp lañ nekk saa buñ ko noddee bu nekk rek ña dëkk ca dëkk ba wala ña dëkk ca quartier ba ñëpp danañ dégg nodd ga mu doon genn moo gën jàkk yu ndaw ndawaan yeeg yëpp rek su kële noddee ba àggal ba ne suuti kii noddaat ba ne suuti kii noddaat loolu yi mën naa dem ba indi fii jafe-jafe ci nekkiinu nit ñi wallahu taala aalam. barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. cheikh bi laaj bu mel nii nag dafay ñëw ci ñu bare bëri yenn yi jaar na ci man du ñàkk sax am na ci yeneen yu bëri yoo xam tamit jaar na ci yow. soxna si nee na dafa am seen ñaari collègue yu baax yoo xam ni jàngandoo nañ liggéeyandoo tamit ci biir daawa bi bokk tamit ci yenn mbir yi waaye mu am kenn ci seen njaboot koo xam ni ñoom sax wax dëgg yàlla ci li mu wax ci question bi nee na ñoom góorgóorlu nañ ba jàngal ko alquran jàngal ko diine waaye dafa mujj dugg ci ay musique ki rap xale yu bari nag topp ko mu ni li tax muy gën a laaj lii ci fatawa mooy dafa dégg ci njabootam ak ñeneen ñu bari ñu ni daal daf cee am sax ay xale sunnit yoo xam ne dañoo mabbu dem di ko fekki ak di teewe woote yooyu muy woote ci ay concert am ak yu demee noonu ndax am na ci ñoo xam ne nee na xale yu bari yoo xam ne muuru woon nañ sax ñu gis leen ca bërëb ba loolu nag tiitloo ko moo tax mu bëggoon ay conseils yoo xam ne di nga ko conseillé daal njaboot gi nga xam ne ñu ngi bëgg di góorgóorlu ci tegu ci alxuraan ak sunna ak tamit seeni parents yi. alhamdulilah. naam Cheikh Abdallah ni nga ko waxee wax dëgg yàlla laaj boobu yi li ñu ci jot ci suñ téléphone bi ci ñaari semaines yi ñu weesu ba ñett bari na lool waaye nag tontuwuñ ci it nag kenn wax dëgg yàlla waaye nag xëy na bari gi ba jéggi dayo moo tax mu agsi ci fatawa ba tax laaj bi jib te su xasee jib ci fatawa nag addu ci moom doonatul lu mën a ñàkk. soxna soos yi nga xam ne moo ko indi fatawa mi ngi wax ne moom àndandooy waajuru gone koo gi la ci diir boo xam ne bu yàgg lool la kon ñu ngi koy dénk bu baax a baax xaritam yooyu yi nga xam ne mooy ñi jur gone gi la leen laaye biir kem kàttanam seen doom jooj yi ñu taxaw ba delloo si waat ko ca siraatul mustaqim ba nga xam ne ca lañ bëggoon mu jaar ca te di leen ñaanal di ko ñaanal yàlla delloo si ko mboole mu jullit it jaadu na lu mel noonu ñu di ko def la waral loola mooy yéeni jooji mu wax ni yéene woon nañ ko ba jàngale ko alquran ndax ñi réer bari na lool ci askan wi li am ci gone yoo xam ne jóg nañ jëm ci musique ak ay caaxaan ak poog lu jëmut fenn bari na lool waaye nag yitte jooju gisuma nit ñi jox leen ko yaakaar naa su ko nit ñi joxee gone goog yi yaari waajur yam am ak yaakaar liñ am ca ñoom ak lu mel ni yéene dañ amoon ci moom ba yóbbu ko mu jàngi alxuraan dafa mel ni loolu moo waral yëngu ko gi nga xam ne mbir mi yëngu na ko mais su dul loolu gone ko dem di musique di fecc rek loolu moom jaaxalut kenn ci biir société jàpp naa ne it waajur wu mën a doon ngay askanoo lislaam rek laa wax de waxuma sax ngay askanoo sunna ku xool xeetu lislaam fii mu toll tey ak lim aajowoo ci defaraat ak réparé soo sañoon da ngay jur doom joo xam ne day participer ci yéwénal société bi ak baaxal ko waaye doo jur mukk doom joo xam ne day participer ci lu yàq société bi di yàq jikko yi loolu moom jàpp naa ne
jullit bu ne wala nit ku jub sax ku ne sam xel jub sa bëgg-bëgg rafet lu mel noonu rek ngay gàdd kon bu la yàlla nattoo lu mel noonu la ci jaadu rek mooy taxawaay ba fis suñ jamono jàpp naa ne danaa ko faral di wax léeg-léeg ci ndaje yi ak nit ñi di wax ne jigéen ñi anañu ñi doon jur ay imma yu mag yi ak borom xam-xam yaag réforme yaag ñi nga xam ne seeni tur ak seeni téere mi ngi des ci askan ba suñ jamono ji ñi di ko jàng di leen ñaanal yërmande yooyu di dem ci ñoom di dem ci seeni waajur jigéen ñi daan jur ñooñee ndax dañoo amatut anañu jàpp naa ne jigéen ji bu yitteem yi yëkkati ko ba agsi foofu mu ne man fas na maa yéene jur doom joo xam ne lu yàgg-yàgg nit ñi danañ jëriñu ci moom ci wàllu diine réforme ak defaraatam ci diine itam kenn du ko laam-laamle bu ko sasee boppam fas yéene loolu am yéene ja rafet coono ba ak fulla ja ak fayda ja ak téye gu dëgër ga muy téye doom ja jàpp naa ne lu mel noonu yàlla mën na ko cee defal tawfiq ku yàlla nattoo lu mel noonu nag nattu bu metti la waaye nag dañ laa teg ci bunt boo xam ne dañ ne la mbir maa ngi nii ndax say doom ak say mbokk ak say njaboot dañ laa gënal wala diine yàlla ji da laa gënal borom bi tabaraka wa taala ma lay wax ne qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasuu xattaa ya'tiya allahu bi amrihi wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. borom bi tabaaraka wa taala nee na yow yonent bi waxal jullit yi ne leen su fekkee ne seeni baay déglu bu baax su fekkee ne seeni baay ak seeni doom tegal ñaari rëdd ci suufu seeni doom ak seeni frère ak seeni jabar wala seeni jëkkër ak seenu askan ak alal ju ngeen dajale am commerce moo xam ne da ngeen ragal mu perte ay kër yoo xam ne defar ngeen ko ba kontaan ci yàlla ne su fekkee yii moo leen gënal yàlla ko yonentam ak def effort ci diine yàlla ji toog leen foofu ngeen xaar ba yàlla indi mbirum toog leen foofu ngeen xaar ba mbirum yàlla agsi xatta yati allahu bi amrihi nag lu rëy la yàlla indi kenn xamut lu mu doon da ko lëm ca teg rek wallahu la yahdi al qawma al fasiqin kàccoor yi ak yàqkat yi nga xam ñoo ñëw di yàq société bi ñooñu yàlla du leen gindi. kon laay ji képp ku yor ak njaboot yow lay waxal képp ku am ay bokk yow lay waxal képp ku am ay baay wala nga am alal wala nga am ay kër wala nga am lenn loo xam ne loo gërëm loolu ci xeeti àdduna laay ji yow lay waxal ndax lii nga am nii te dajale ko wala bokk yu la jege yii dañ laa gënal wala diine yàlla di la gënal saa boo demee ba àdduna li ci biiram gënal la nag nee na toogal foofu nga xaar yàllaa ngi ñëw. kon waxuñu ne ku baax ku nekk say doom ñëpp na baax déedéet yonent yi sax am nañ ay doom yoo xam ne yu baaxut lañ am ay bokk yu baaxut am ay jege ñaale waaye nag na ñëpp xam ne kii day lim man lépp def na ko bi mu demee ba mu tëyit ni ñëpp xam ne set na ci moom nag wecc na Ibrahima sete woon ca baay ba ñeneen ak ñeneen sete ko ci seeni bokk ba ñu dëngee na ñëpp xam ne yow mii jëmm ji li nga man lépp def nga ci jub mu baax tëna la na ñëpp xam ne yow mii set nga ci moom wecc ba keru muy dellusiwaat nag jàpp naa ne taxawaay yooyu su fekkee waajur yi taxaw nañ ko ci seen njaboot yi yàlla nattu leen ci ñoom ndax kat ak njaboot ak alal yàlla nee na ab nattu la yàlla nattu na leen ci su taxawaay yooyu fesee jàpp naa ne lu ëpp ci ndaw ñi nag mën nañoo dellusiwaat gannaaw ndax lu nekk nit ki mën na koo muñ ba mu des ay waajuram di wéy mën na koo muñ diir waaye dana mujj dellusiwaat kon nag taxawaay yi da ci am solo lool ñaan yi it nag da ci am solo lool mu jaral la ko itam nag nga xam ne lu baaxul moom du ma sa tam mukk ba mu yàgg mu baax
gone yooyu yi ciy réer moo xam ñuy muuru lañ moo xam ñuy tuddoo sunna lañ moo xam ñuy def leneen lañ génn di ànd ci musique yi nga xam ne mooy génn ànd ci mooy yàlla nag rek amut leneen luñ ko mën a tuddee lu dut loola lu bon moom du baax ci kenn loolu sooy boo ñëpp xamandoo ko wallahu taala alam. barakallahu fikum wa jazakum allahu xayran waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah ci tontu yi leeri cheikhana yàlla na la yàlla sàmmal yàlla defal la tawfiq ak taysir defal ñu ko defal ko mboolem jullit kon bokk auditeurs yi fii la ñuy yemandi seen émission alfatawa ba beneen ay bis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.